li ngay seen ñaari immeuble la di màndargaal benn comparaison ci diggante bâtiment boo xam ni dañu ko waajal ak boo xam ni waajaluñu ko ngir yënguteeg suuf muy li ñu tuddee la construction parasismique wala antisismique. boo xoolee da ngay gis ni ñaari bâtiment yi benn bi nee na dégg jub xocc ak ndonte nag moo ngi randutu waaye beneen bi moo ngi lëmbaajoo maanaam mënatul ni joddu mu ngi yëngatu te ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même caractère yi nga xam ne moo leen boole waaye dafa am lenn lu leen wutale lenn loolu nag la ñu la bëgg a indil ay firi fàcce ba nga xam lan mooy construction parasismique muy xeeti tabax yi nga xam ne dañu koy amal ngir bu tremblement de terre amee bâtiment bi mën naa bañ a daanu. bu ñu xoolee bii bâtiment moom nga mi nga xam ni waa ji liisu ko dañuy gis li nekk ci biiram lépp day tàmbali di këlëbu maanaam di daanu waaye itam li ci biir lépp day moñoxoo li ko waral mooy ondu yu séisme yi mooy def réaction ci suuf si di yëngal jëmmi bâtiment bi ci boppam moo waral lépp day rajoxoo loolu mooy dem bay daane immeuble bi waaye nu xool bi ci des. bu nu méngale ñaar yi dañuy gis ni même élément yi nekk ci bële bâtiment moo nekk ci bii bâtiment waaye bâtiment bii moom ak donte nag mu ngi yëngatu gis nañ ni amul benn dégât matériel li ko waral nag mooy lii ci topp te mooy xarale gi nga xam ni moom lañ ci def muy tabaxin bi nu ko tabax muy tabaxinu jëñ yëngute muy construction parasismique. lu tey ni lii ngay seen nag mooy xarala gi maanaam mooy système bi nga xam ni moom la ñu préparé bâtiment bii ñu amal li ñu tuddee construction antisismique xeetu bii nag wala am nañ bii nag dañu koy defee noo xam ni bâtiment bi dañu koy lalal genn ndëggu maanaam genn ndëgg sërëx waaye ci fi nu ko lalal dañu koy defee noo xam ni moom dañu koy tegal benn dal boo xam ne da ci tege ba rampe bu rampe nag ñu dogal ko ci suuf benn rotation wala lu mu ko mën a tuddi muy këf ko xam ni day am benn rotation boo xam ni bu systématique la nga xam ni anam gu yëngute gi jëm wala nu yëngute gi def moom day mën a régler téye jëmmi bâtiment bi ba du daanu waaye itam mën a ànd ak mouvement yi nga xam ni mooy mouvement ondulaire yi muy yëngute yi mbambax yi. lii indi nag ñuy amal lu mel nii moo di ni saa soo xamee ni tremblement de terre mu ngi am fa nga xam ni fa la yëngute gi di amee mën naa bébbewaale mboolem wàll yi nga xam ni dañoo wër jëmmi fa foyer ba amee wala épicentre ba wala fa ñu tudde hypocentre ba bu fekkente ni yëngute gi onde yi muy dégagé bari na doole lool mooy waral yenn immeuble yi di daanu waaye nit ñi sax dootuñu mën a taxaw normal ndax suuf si day bébbeeku waaye itam di lox. loolu nag moo waral gaañ ñi xam ni ndegam mbir mi noonu la demee nag ngir ñu wutal ko saafara dañuy fexe ba am lu mel ni xeeti dal bu tal boo xam ni day fees dell ak fer ak li ñuy tudde béton ciment bu dëgër ak xeetu dénk waaye ginnaaw bu ñu ko defee ba mu xarala ñu def noo xam ni xeetu rasoor wala xeetu vis boo xam ni bu mën a yëngutu la bu boytalu la su téye jëmmi bâtiment bi du daanu waaye su tremblement de terre di am du tere moom mu mën a jàpp ci biir fi mu jàpp waaye ci lëm mi mu jàpp muy fosse wala pax mi nga xam ni moom la ñu ko waajalal ci lay sampe mu nekk nag loo xam ni day sukkandiku ci hauteur wala profondeur bu fondation bi waaye fondation boobu itam dañu koy préparer noo xam ni su wàllu googa bàbbeekoo du tere moom mu mën a sampe lu dul ni nag bàbbeeku ga muy lii xaweeku dafa nekk lu am benn largeur bu yaatoo yaatu muy yaatuwaay bu ëpp.
ni ki lu mel ni ngay seen rek noonu la ñu koy préparé maanaam noonu la xarala gi di demee. xëy na dana am ñu laaj ni waaw ci Turquie moom la fa xewoon xanaa bâtiment yi waajaluñ ko ni ki nii des na wax ci yenn nettali yi ni bari na ci yoo xam ni bu dul yëpp itam waajaloon nañ ko ni ki nii waaye wax nañu la ci biir wax ji ni la bâtiment bi yenn saa itam fi mu toll maanaam ni mu positionné woo bu dee tremblement de terre bi dafa jaar ci digg bi mën naa nekkee noo xam ni mën naa bébbeekoo noo xam ni dootu mën a taxaw ndax day fekk moom li mu amoon ci fondation lépp lii di espace bu yëngute gi daal di koy occupé su boobaa nag moom day xàbbarañiku daal di daanu waaye kañ la lii di am njariñ mooy bu fekkente ni onde yi rek moom mooy jeexital ci bâtiment bi te digganteem ak fi nga xam ni mooy xar-xar bi daal di am benn distance. jamono ji yënguteeg suuf gi di am nag da ngay gis ne nit ñi dootuñu mën a dox ndax suuf si ci boppam mu yëngutu ndax mbambax yu yëngute gi mu li ñu tudde onde sismique yi daf leen di yëngal maanaam daf leen di déraper ni ki muy yëngale nit ñi noonu nag noonu lay yëngale objet yépp loolu mooy waral itam immeuble yi di daanu wala ñuy rajoxoo wala ñuy moñoxoo wala sax muy mbëbëx loolu nag moo waral ñuy jël matuwaay yi ñu ciy jël waaye wax na leen la yenn saa yëngute gi bu amee ci digg bâtiment bi wala ci ay wàllam li nga xam ni mooy li sampe woon ngir éew boobu bâtiment dootu mënatee taxaw waaye itam ci loolu bâtiment yi ci boppam dañuy wute par rapport ak ni mën a dékkoo lii di yëngutee ndax bu fekkente ni bâtiment bi dafa gën a gudd bépp bâtiment bu la gën a gudd moom moo la gën a mën a dékku maanaam moo lay gën a mën a jot li ñuy tuddee mbambax yu yëngute yi muy onde sismique yi loolu nag tax na saa boo xamee ni yënguteg suuf ma ngi am bâtiment yi gën a gàtt ñoo gën a am sens ci mën a taxaw waaye itam yi ñu préparé def ci ñoom li ñuy tuddee ji yëngute muy construction parasismique ñooy gën a mën a am sens ci taxawu. ci ñi nga xam ne ñoo ngi topp suñu jàllale gii di Xalam TV nag itam noo ngi leen di dogal ngant ci wopp bi ñu jàllale woon ñi nga xam ne toppoon nañ ko te ñu njëkk ko yàttal ci tremblement de terre muy yënguteg suuf gis nañu ni ci ndorteel vidéo bi bu ñu dawalee ay quelques minutes ñaari minutes jàpp ñett am na benn dog-dog bu am foofu li ko waral nag mooy dafa am benn vidéo boo xam ni dañu cee réclamer droit d'auteur loolu nag moo waral foofu bi mu daggee mu am benn manquement boo xam ni dañu ko bàyyiwaalewul woon xel bi ñuy préparer vidéo bi ginnaaw loolu itam ñu xamal leen ni leen suuf si nit ki ngeen ko xam ne dafa am ab saal bi nag daa am lu ko wër loolu moo tudd ab xooxe waaye xooxe bi itam am lu ko wër loolu moo tudd xottu suuf si moom la ñuy wax ci français croûte terrestre bi nag la ci topp mooy li ñu tuddee manteau nag dafa am ñaar muy manteau supérieur ak inférieur moom la wolof di wax xooxe bu biir ak xooxe bu biti waaye itam ci biir xooxe bi muy biir manteau bi dafa am li ñu tuddee ab salle bi nag moom la ñuy tuddee ci français noyau waaye dafa am li ñuy tuddee noyau interne ak externe muy salle bu biir ak salle bu biti ginnaaw loolu nag li nga xam ni mooy li muur suuf si li muur salle bi ak xooxe bi mooy li ñu tuddee plaque tectonique yi muy lalteg yu tabaxu yi ñoom ñi nag wax nañ la ci woppoo jiitu ne la ñooy ndey li ñu tuddee yëngutey suuf yi muy tremblement de terre yi ndax ñoom ci déplacement yi ni def ci la volcan yi di juddoo waaye ci la tremblement de terre yi di juddoo bépp barab boo xam ni aw digg la ci diggante plaque tectonique ak morom ja foofa la li ñu tuddee tremblement de terre di ëppee ak li ñu tuddee volcanisme muy mballu xal. li nga xam ne nag mooy bulub suuf bi di mulung suuf ginnaaw bu ñu la indilee ay détails ci li ñeel li ko toggalee xottam bii nii ci la mboolem li ñu tudd sampe te mooy bâtiment yeeg tabax yeeg building yeeg mboolem rek yi nga xam ni moom ngay gis ci kaw suuf si ci kawam itam la ñuy bay ci lañ amal ay biir yu baree bari waaye itam saa boo xam ne yëngut yaa ngi am lu ci baree bari wax na luy ëpp moo ngi xewe ci géej gi waaye ci plaque océanique yi
waaye noonu itam lay amee ci li ñuy tuddee plaque continentale yi muy lalte gi jéeri yi. waaye nag ci jonjoon teg ñaari lalte gi bu benn di tuxalu wax nañ la mooy jur li ñuy tuddee montagne waaye itam mooy jur li ñuy tuddee chaîne de montagne. waaye itam ci biir loolu itam ci lay jure tremblement de terre mii li ñu la wax muy yëngute waaye ci biir loolu itam ci lay mën a jure li ñu tuddee volcanisme muy mballu xal. lii lépp nag leeraloon nañ la ko ca wëpp wa jiitu waaye bu dee yënguteeg suuf mii nga xam ne moo tax a jóg nag waxoon nañ la du fi xar-xar bi amee rek fi la jéye ji amee waaye jéye ji mën na amee ba fa gën a sori loolu ndax onde sismique yi mooy mbambax yu yëngute yi. tremblement de terre nag buy am mu yënguteeg suuf wax nañ la yeesare gi bawoo ci suuf si muy li ñu tuddee énergie géothermique di bawoo ci saalub suuf si di fëll mën naa indi wenn tàngoor benn énergie boo xam ni day bawoo ci tàkk-tàkk li muy foyer bi wala mani xar-xar bi ci gàttal. warab bi nga xam ne nag ci la yëngute di faral di am muy séisme muy tremblement de terre yënguteeg suuf dañu koy faral di waajal maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wàll yooyu dañuy faral di teg ay jumtukaay yoo xam ni moo leen di xamal fu suuf si toll wala yëngute yi bu dee volcanisme naka noonu. waxoon na la nag jumtukaay bi mu ngi tudd sismographe waaye résultat yi muy génne moom la ñuy tuddee sismogramme. loolu nag dafa am benn nattukaay boo xam ni ci lañ koy nattee xam ndax bu rëy la wala bu yam la ndax wax nañ la ni la tremblement de terre day am ci biir suuf si waaye yenn saa itam mu fël ci kaw waaye wax nañ ni yi am sax ci biir suuf si te nit ñi duñ ko yëg moo ëpp am yoo xam ni itam ci jéeri ji lay am. waaye ñu wax la ni la daanaka juróom-ñett fukk mbaa juróom-ñett fukk yi tegal ci téeméer ci biir suuf si lay am. bu fekkee nag dafa toll ci vert mooy doyut waar lool bu demee ci zone mooy mu ngi bëgg a doy waar waaye lu ma gën a yéeg jëm ci rouge mooy mbir ma gën a nekk catastrophe. loolu li ñu tuddee catastrophe nag naturelle su demee ba ci rouge maanaam bu demee nag ba jéggi dayoo mooy su boobaa benn bâtiment du taxaw boo xam ni dafa nekk ca bayal ba nga xam ne fa la tremblement de terre bi di amee. kon lii la ñu leen di indi rek ci tënk ndax bu dee yeneen détails yi dafa nekk yu scientifique yi ba mu ëpp suñu leen ko bëggee leeral mën naa am mu indi ak lëndëm te du leen ko comprendre te mën na leen a bañ a amal solo lool. kon lii la ñu leen doon indil mu nekk ñaareelu pàcc bi ci tremblement de terre ñu di leen ñaanal jàmm ñu di leen xamal itam ni ñi nga xam ni dañuy bëgg di bind wolof yi xëy na wolof yi set am na mbootaay ku koy jàngale muy mbootaay yu wax ak xamle. kon ñi nga xam ni bëgg nañu ko jàng am nañu koy jàngale gratuite muy wax di wolof ak xamle ñoom ñoo koy jàngale seen ay limat dañ la koy defal nii ndéem bëgg ngaa jàng boo fa jaaree ñoom ñu mën la ko jàngal. waaye itam ñoo ngi faral di bind ay téere ci lu jëm ci matière scientifique yi nga xam ne moom li ñu leen di xamal ñoom itam ñu di ko lootaabee moo xam muy PC SVT ba ci philosophie ak yeneen ba ci màndaxe muy li ñu tuddee mathématique.